صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إلى الحق الزكي والمريد اللي وقلي وفي إبراهيم الأنصاري جزاك يا خلي إبراهيم مولاك خير الجزاء من دارك ولاك فأعلن بأنك عندي سور لن أبدا وذاكرك في الدنيا وراك فضم على شط والإخلاص متيدا في زوجتنا أركب سرين تبع قلمو barkeb Seex Muhammadu Muntaxa mi nga xam ma fi nekkal Sëriñ Tuubaa yal na ko sama boom dolli ngërëm ak wér ak gudd fan ak yàgg fi la ak mboolem kilifa yi diine yëpp ñu ngi fii nag ci Déqale Ibrahima Mbaye Diop Jasaaka di taalibe Seex Sëriñ Saar di soppee kër gi moo ñëw ànd ak xidma 24 xidma 28 bu Tuubaa sa seen jëriñ di Alaaji docteur Balla Mbuub ñu ñëw nag bëgg a taataan fii nag ci kër Sëñ Cerno Gueye mi nga xam mooy dañuy bàyyi maam Kabbu Gueye mi nga xam bokk na ci magi dëkk bi ñu teew ak njabootam am caatam toog nii nag ñu bëgg koo laaj lenn li nga xam ni mën nañu ko baax ci dëkk bi ngir nit ñi jariñoo Déqale jariñoo it kii fi tëdd di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak ñi fi fekkoon sañu dalal ko ba xëy tey jii mu xemam fi ba mën fee nekk tey jii leer ge wasaare ba Cheikh Modou Mourtala ñëw fi sa dégg nañ ci taarix tey ni soxna Faat Ja moo jëkk defar barabu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bi kon nag sëñ Bassirou amoon na fi kër waaye gannaaw gi la fi Cheikh Mamadou Mourtala ñëw ànd ko ak mag ñi fi nekk liggéey ko bàyyi fi doomam sëriñ Fallou Mbàkke Mourtala mu nekk fi ak mboolem taalibe yëpp nag kon nag bu ñëwee ci këru cosaan muy kër goo xam ne xen ñoom buñ fi nekk woon kon dëkk mën naa gent waaye liñ cosaanoo moo tax ñu nekk fi tey ji ba xemam kii ñu toogal nag mooy caatum maam Kabbu Gueye mi nga xam ni moom tey ji boo duggee ci barabu Cheikh mu Déqale ci barab yi barabu jëm ci barabu sëñ Mbàkke Mor Anta moom ngay seen barabam ki nga xam moo nekk ci kanamam mooy sëñ Cerno Gueye mi nga xam ni moom lañ daan fekk foofu muy tàngal ataaya ak yox barab ba di fital tuuraay def lépp xam ne la ko waajuram bàyyi woon de téye woon na ko kon nag asalaamaaleykum sang bi ñu ngay laaj loo ñu mën a baaxee ci bis bi ngir àdduna ak ñëpp war a xam kii fi tëdd ak ñi fi fekk ak ñi nga xam ne li tax mu xeme moon ñu fi tëdd ba ñëw fi sanc ko dëkk fi woon ndax Mbàkke Kajoor la sanc jóge fa digle ni bu fi wàcc bi lañ ko indi fii nga xam ne fi nekk ñëpp ay boromi leer lañ ay wàllu yu lañu ay lab daal lañ ay xutba lañu si ñëpp kat suuf si dafa mandi ak leer kon nag loolu la mu ci doon taasu ba ñëpp ñëw fii kon na nga baaxal ñu ci dara bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim himal afi silmanihi yuxni anil madafihi li kulli habdin qaasihi yarlub xayrul xurumi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sunu waajur baay Ibrahima ñoo ngi lay fay am nuyoo di la siyaar baax ci bis bu sell bii di bis bu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di siyaar baax sunu waajur bi nga xam ne moo jox kàddu gi ñuy jéem a nabi ndax xam-xam taxu ñuy wax waaye ndigal moom jëfe rek ndaa mel ni ceebi ndigal moom bu yéesee du ubbi waaye bu ëppee du ubbi kon nag bu ndigal ñi am li ñu digal rek la ñuy jéem a def suñu kéemtalaay kàttan sunu waajur wéetoo ak mooy Baye Daam Déqale di caatum sunu maam Kabbu Gueye waaye di taalibe Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu fi jógee Cheikh Mouhamadou Fadal di wasilaam ci diggam ak sëñ Tuubaa sëñ Kabbu mais di sama kilifa daa moom it joxe ndigal ñoom ñëpp ne maa jéem a àddu waaye nag kàddu wu ma àddu xam-xam xanaa digal rek di bis boo xam ne sunu waajur ku ko fonkoon la Baye Cerno Gueye barab ba léppam fa la woon saa su masaan ñëw ca kër ga gone yi bu ñu ko ne maam foo jóge mu ne fa ñuy mujj maam foo jóge mu ne xanaa fa ñuy mujj kon ma nga fa di noppalu waaye bàyyi woon ko xel lool saa su masaan dem ci la ma xam mbaa fu mu dem lépp lu fay wuti lu mu jëme ci ñi nga xam ne ñooy wàcce kaamil ci barab bi ñooñu ñoo taxoon muy dem di ko wuti te bu ko amee andi ko fi su ko amul tamit doonte day fexe ba am loolu waaye mënut a ñàkk mag ñi nga xam ne ñoo daa wàcc kaamil bi lépp lu ñu daan xéewloo sunu waajur woo moo ko daa andi yaayam mi di soxna Fat Jaw sunu maam ndaa la fa newoon sëñ Cheikh Balla moo joxoon sëñ Kabbu ndigal ne ko na ko soxna Fat Jaw di root mag ñi jàng kaamil bu ñëwee di ci naan
sama baay ñu jox ko ndigal ne ko lépp loo man ci di leen ko defaat ci teraanga saa bu ñu yéenoon ko def tax mu daa wuti ataaya di wuti café di wuti lépp loo xam ne ñëwaat ci kanam ba daañu ko aajowoo daa ko fa def foofa moo doon ab liggéeyam. bi ñu liggéey barab bi Cheikh Abdoulaye Ahad moom la boole woon nag ñi fi nekkoon mu daan rooti yenu paanam teen bi jeex su demee nasal ba guddi su amee paan lu mën a am bu awee ci kër ga da koy romb waaye fii ñu liggéey la ko yóbbu. kon kooka nga xam ne moom léppam liggéeyub sëñ Mbàkke moo ant seli bi la yal na yàlla fayal ñu ko ngën gi pay ak mbooleem julli yi nga xam ne ñu am na liggéey bi te ñu bokk fa nekk ci barke Seexul Xadim. béréb la boo xam ne sama waajur Baay Ceerno nee na sëñ Cheikh Awa Balla Sidil Muxtaar ñu war aw fas siyaare si nee na ba mu siyaare ba noppi maam Kàbb téyel ko déglu fas ba mu yéeg maam Kàbb ne ko dana bëgg nga ñaanal ma fii sama mbokk yi ndax ñu bari dañoo wàccu liggéey ci ak ceddo. Baay Ceerno nee na sëñ Cheikh Awa Balla ne ko sëñ Kàbb xanaa yëgoon ne bi indee sëñ Mbàkke moo fii ak léegi fii doontu ab ñaanukaay ab laajukaay la kon nag yàlla baax nañu ci laajukaay bi barke dem ci alxames Cheikh Mouhamadul Muntaqa bi ñaata naan ko fi xëy si na fi daa fi ñëw lu bari nag li ko tënkoon xam naa mooy xilaafa gi waaye li muy doon mag jóge Poroxaan ñëw fii ku ne xam ne fii li ñuy seet mi ngi fi de ku ko fi jeex mi ngi fi ku ko fi jiw ko fenn foo ko mën a jeex li ñuy jeex ngi fii yàlla na yàlla may nag ñu dajeeg li ñuy jeex te jëriñoo ko te xam li ñuy wut alhamdulilah jooyu li ko waral mooy dëkk bi ñu bari fi lañ nekkoon ba melokaanu jamono ñëwee ci métti ya sunu borom soppi jamono ñenn ñi am leneen waaye ba leen ko yàlla joxe dana xiir ci ñu tuxutu waa yóbbu ko fa ba dëkk bi mel ni lu bëgg a raaf Cheikh Mouhamadou Mourtada góor yàlla ñëwaat yeesal lépp taxawalaat bis bi di ko doxal ba am ay at mu taxawaat waaye mu mujjaat ci atam yu mujj saa su ñëwee suba day ñëw fi lay nekk bañ màggal ba suba sa mu ñaanal mbooloo mu doo ko demaat sëñ Abdou Khadir yal na yàlla yokk leeram at mu ne dafa daa ñëw ay yoon ba mas naa ñëw Baay Ceerno ubbil ko ba mu dugg mu ne ko sëñ Ceerno wutal ab bant bunt yi nga kal ko ndax oto yi sépon yi day sobe te fu ne dañ fi aw te paaka bu sell bi sobe wu ëru fee nekk loola sunu waajur dama ko wax bantam sampon gis naa ko fekk nañ ko kon daal xam naa yàlla daal doogal nag nun bi ñu sëñ Cheikh Awa Balla la ñu tudde jox ñu ko bi maam Kàbb bu wàccee ab liggéey lañ ñu ko jox ñu nekk fa ba am fa ñaar fukki at ak juróom doog a yéwe ko bi ñu yéwe ko sëñ maam Ceerno fekk sama mag ji dem Afrique Sud tukki sëñ maam Ceerno ne ma demal ca sa pegg baay yoral ma ko waaye li gën a yéeme mooy bàyyi dem ci daara ja sama maam Fat Jaw daa wax sëñ maam Ceerno ne ko Cheikh mi daa tuuti mu ne ko dee xam ma ko rek mën naa ko yóbbu def ci loo xam ne yéen mun leen ko ci mu ñëwaat ak jàmm Baay Ceerno ne ko lenn laa lay dénk mu ne ko loolu mu ne ko bu mu dem mukk ñëw naan ñu naan ko fii la seeyaa nekkoon ak sa baay waaye yàlla dogal na maa ngi wàcc ci daara ja le 2 janvier 96 Baay Ceerno fi am nekk ba 2011 kon bañ demagut fàgguloon nañu nun dañuy dem wuti la ñu wuti ñëwaat kon daal mbir mi ngi fii mbir mi ngi ci ak taalibe mbir mi ngi ci ak dogg déqale gi daal maa ngi leen di xamal mbooloo mi ne lépp lu waay di jeex danaa moo baa ngi fii fu fiil gi dem nag ba ku ne tàkk ak lu la mën a taal danaa moo baa ngi fii kon yàlla nañu yàlla may xelam ñu wëlbatiku ñëwaat ci liggéey bi fonk ko taxawal ko te góorgóor ci bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi minhu wa barakaatu. ci dëkk bi ndax sama am Kàbb fi la nekk wax nga Cheikh Mouhamadou Mourtada góor yàlla ni mu fi nekkal ak Cheikh Abdou Lahad ak ba mu ak ci Cheikh Mouhamadou Mourtada sëñ Fallou mi fi yor tey jii dëkk bi ak sa waajur waaye it mag ñi newoon ci dëkk bi daan wéttali barab bi it ak ñi nga xam ne tëdd nañ fi tey nga xam ne mën nga cee leeral ñoo xam ne xam nañ leen dana ci baax loolu ndax dana tax àdduna xam bërëb bi li fi nekk ndax lu waaye di sàkku mi ngi fii kon ñu bëgg nañ ko ci. waaw bisimilah xam naa mag ñi fi nekkoon bokk na ci mag ñoo ñee nga xam ne ñoom suñu borom dogaloo ñu nekk fi ak Cheikh Mouhamadul Basir ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ay mag yu bari ñoo xam ne ñu ci bari njabootu Cheikh Ibrahima borom Daara Muxti lañu woon waaye saa su liggéey yëpp sëñ Tuubaa bi xasaan ñëw ku ne dana xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek mooy liggéey bi ba kenn dawoo xam ne kiita luub kee mbaata luub kee lépp ndigal lu Cheikh Mouhamadul Mourtada mas a joxe mag ñooñee fi nekkoon nag moom daañu taxaw seen kéemtalaayal kattan te it daaw nga def lu mu leen di aaye mag ñooñee yàlla dogal na sunu waajur ka la woon
Baye Muudu ma ci la bokkoon moom ci daara alxuraan ji lan ci jàngkate alxuraan la bokkoon ak jàngalekat yi Baye du wañaan Baye daam wañaan Baye Ndonga Jaaxo ak ay mag yu bëree bëri maam Cheikh Gueye maam Boogu ñoom ñëpp fi leen nekkoon dalal sëriñ bi lépp lu mu aajo woo ñoom def seen kéem daal kattan kon nag dëkk bi daal dëkk la boo xam ne cosaan li mag ñi fi newoon bi sëriñ bi ñëwee dañ ko ubbil dalal ko lu mu leen digal ñu def seen kéem daal kattan tey daw ñu def lu mu leen di aay daal am mag ñoo xam ne dañoo nekkoon Bangaaj Samb boo jumaa dañuy ñëw ci canal bi yii mag nekk Bangaaj nekk Koke Dakar yii mag di jógee Daaru Jóob ñoom ñëpp ñu daje fii ajjuma ju ne ñu wàcc kamil sëñ Maam Mor Sali bi mag ñoo ñee ko daan def ña ci ëpp fekk nañ sëñ Maam Mor Sali yal na yàlla yokk seen yërmande yal na yàlla tax leen seen barke asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Cheikh Mbacke wéttali ko ak gaa yu baax yi fi tëdd it koo ñu si mën a xamal it ndax ñun ñu xam leen dana baax lool ndax danañu dimbali si jamono fi mu toll ndax jamono ñu baax ñu fan tëdd di leen seeti ak di leen caar da bokk ci loo xam dana dimbali diine dana dimbali islam ndax adduna moo ko laaj kon nag ñooñu si mën a baax ci ñi tëdd foofee ci barab ba di sëñ Mbacke Mor Anta Sali wéttali si leen ak ñoo xam dañ ko see wéttali si nga baax ñu si loo ci xam. waaw bisimilah soo ñëwee ci buntu barab ba am na ay barab yu ñu rangale sëñ Muudu Faa Xuja ak sëñ Moxtaar Faa Xuja ak seen bokk yooyee wax nañu ne ku tedd ki daa waxoon ne sëñ Maam Mor Sali waxoon sëñ Tuubaa ne ko suufu Kajoor de su bari daa man di dereti ceddo te déqale ay wàllu yo fa tëdd mu dëkk boo xam ne du gent su yàlla dogalee ma noog fee nekk nañu ma yóbbu foofee ndax dëkk bu du gent la kon sëñ Muudu Faa Xuja sëñ Moxtaar Faa Xuja ñooñee yàlla dogal na moom la fa sëñ fekk si woon waaye mag ñi nga xam ne ñoo tëdd fii di sunu maam sëñ Kàbbu Géey bokk na si ñi nga xam ne ñoo ngi koy wéttali bu ñuy wax sunu maamaat Baye Touba Géey Baye Muudu Kàbbu njabootu sëñ Makumba gépp daal ñi nga tëdd ci pegg si Maam Mor Sali ña ca jiitu di ko wéttali ñoom daawuñu nun léegi sëñ Makumba duñ toxale fii kenn ku wàcc obligé di ko yóbbu fenn ku wàcc obligé fii lañ ko yóbbu ci pegg sëñ Mbacke Mor Anta Sali ndax xam nañ ne fa sëñ Touba jógee Mbacke ak tànkam jël nit jël waajur andi ko ba fii di fa ñëw di ko siyaare si lu waaye di wut àddina alaxira ma nga fa moo tax noonu njabootu sëñ Makumba kenn yóbbul kenn fenn ku wàcc ab liggéey deqale fii lañ ko denc sunu doon bàjjan ji nga xam ne moo wàcc ab liggéey Ndakaaru sax sëñ Moustapha Ndiaye nga xam ne moom fu maam Kab Massa ñoom ñoo daa ànd ba yàlla doog leen wàcc ab liggéey Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke alkarim moom sëñ Modou Awa Balla moo doon kilifaam waaye daa wax ne nañ ko waajal yóbbu ko deqal ci wetu maam kon nun waa kër Kab moom jëmuñu fenn wutiwuñu fenn lenn noo ngi fii nun ñëpp yal na yàlla gën a guddal fanu sunu waajur wii te saxal ci ndigali sëñ Baye Ibrahima suñu xol sedd na guy xam-xam bi bëriwut waaye li ñu laaj suñu xol dafa sedd ndax ni nga meew suñu waajur dañ koo xam soo mosaa ñëw daana gis ni baa ci ñoo dans lëgganteeg yow lépp lu mas a am defal ko fii teg xéewal yëpp yal na yàlla bokk ñu guddal suñuy fan te yokk xéewal yi ñoo ñu jiitu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bàyyi daal jërëjëf jazakumullahu xayran. waaw jërëjëf li ma ciy dolli mooy léeg-léeg dal moo ñu dal ndax suñu maam ma soxna laam moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk di jàng sa ma sàmbante ceebo kolere googe moo boole waa Laameen gépp ak sëñ Tuubaa ñu àndoon bokk daara ba Maam Mor Anta Sali di jógee sa daara ja di fas yéenee dem sa Ahmadou Bamba Sall di fa wuti si waa too boo bëggee xewal ndax central baa ngi mooy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ndax sëñ Tuubaa ni rawlatoo habbi ka mun na wara sama bërëb waajur wu góor yàlla na nga ko def mu di bërëb leer kon leer googu yàlla def na ko kon nañ ko sàkko donte nag xamuñu nag umpale noonu ne déqale ndax ko wax mu ne déqale waaye li fi nekk niwul fenn ndax taal bu taal ak fu mu tàkkee kee ko branché ak Soxna Anta Jaay mi dëkk ak moom waaw ak Ahmadou Fa Xuja ñi dëkk fii yëpp ndax wàllu yi fi ne awliyaaw lay fi tëdd deret ji moom la ñuy wax ne deret joo xam ne deretu xam-xam la deretu daa la waaye du deretu loo xam ni ceddo la loolu la te yàlla def suuf si barkeel boo fi taw boo dekkee sax ci dëkk bi boo toogee ba 4 heures du matin boo xoolee combori biddiw yii ni ñu mel nga xam ne mu fenn ci àdduna wala li ma wax moom mii xam na ko man mii xam naa ko ndax dama fi ñëw combori biddiw yi ngay gis guddi yi 4 heures du matin si xiyaamu lay di amul fenn ci àdduna ah man de gisuguma ko waaw man loolu mun dund naa ko fi moom ndax xam naa dëkk bi ndax yàgg naa fi moom mii xam na ko kon nag maa ngi ñaan taalibe yi di jullit yi dëkk bii ñoo ko war a defar
waaye kun fi dëkk yi cosaanoo fi waroo wuti kër Ndakaaru ba bàyyi déqale ndax tabax yi day jeex waaye fii du jeex sa barke bi fi la ne kon nag maa ngi lancé appel ku dib taal bi di jullit sëriñ bi na dagg kër yi jox ko bindee fi ñu taal ko ñëpp tox si waat dëkk bi mu tox si dëkk bi luñ bëgg danañ ko am di ñaan Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Moutala yàgg na fi yàgg ak taalibe yi ak mboolem jullit yëpp ko njabootu Baye Thierno Gueye giit maa ngi yeesalaat sama kóllëre ak yéen bu baax a baax a baax bu baax a baax nag maa ngi yeesal sama kóllëre ak yéen ak sëñ Thierno Gueye mu baax ma bàyyi la woon ci man de waaye xarit la woon ci man ak sa waajur Moussa ñëw sa waajur jox ma ndékki tàngal ma taay ci néegam bi tàngal ma taay sa barab yee wax na ma yéen mu daan waxe mbaa ma mii jëm dem ci ma xambaakol di wuti amul lu ma bàyyil xanaa kay maa ma tëddi waaye sëñ Thierno yàlla na ko yàlla dolli leer dimbali dama saa yi dimbali na baat ndax gone boo gënee dimbali da nga koy jàngal ni ko nii la waaye it Cheikh yow tamit yàlla na fa yàlla bàyyi de ndax it mat nga li nga doon ba ci groupe bi nga xam moom nga yor yaa ngi ci liggéeyal déqale di ci liggéeyal adduna loo xam maam Cheikh Diop Samb ak yenn France mi ngi lay siyaare di lay nuyu ndax mi ngi jokkoo ak yéen ak ñëpp maa ngi ñaan waaw kon nag alhamdulilah say nag lépp maa ko ci tàbbal ndax da ngaa mat di nga doon ndax nit day mat di mu doon nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay gëm li nga doon ndax kenn mënta nit ku nekk waa ngaa fonk sa waajur ndax noo mel sa waajur suñu toit nu mel suñu bàkk boo xam sëñ la waaw ndax sëñ Mbàkke bon sëñ la yàlla yokk garaatu xutbaan yi mu dugal ko tasaare ñëpp sëñ toit na ñëw di ay di kibaanu yàlla boo xam jaaxal na àdduna ak soxna Anta Njaay mi ko féetali nga xam ne xel moom lépp xam na ni moom la kon nag alhamdulilah rabbil alamina ñu ngi sant yàlla di leen sant di ñaan yàlla guddal seen fan yàggal seen taxawaay ndax lii mënuñu ko ñàkk a wax salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar